xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD démb ginnaaw ba waa parquet financier sàkko ci waa division des investigations criminelles bi di DIC ngir ñu daal di teg loxo kii di Pape Malick Ndour jëmale ko ci coowal Prodac bi ñooñee daal di nañuy sàkkuwaat ay mbir yi nga xam ne war nañoo daal di tiitloo bu baax a baax kii di Mame Mbaye Niang di ancien ministre du tourisme ci régime président Macky Sall lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne waa parquet financier dañoo daal di sàkku ci waa division des investigations criminelles bii di DIC ngir ñu ibbi ay enquête jëmale ko ci xaalis bu takkoo takku bi nga xam ne dañoo daal di njortu que ne ay nit ñu bëri ñoom ñoo ci daal di laale daal di ciy taxe te xaalis boobee alal la boo xam ne Sénégalais yépp ñoom ñoo ko daal di bokk ñooñee jëloon ko daal di koy lekk ñoom kese te xaalis boobee du lenn lu dul ay rétrocommission yu daal di am ci marché bi nga xam ne moom moo doon am ca biir Prodac si li ni mel nag waa parquet financier dañoo daal di sàkku waa DIC ngir ñu ibbi ay enquête jëmale ko ci rétrocommission yooyee te xaalis boobee jaaroon ci diggante kii di Khadim Ba di patron wu Lok Afrique ak kii di Mame Mbaye Niang di ancien ministre du tourisme ci réewu Sénégal ak kii di Mamina Daffé mi nga xam ne moom moo nekk ancien coordinateur bu Prodac waaye tamit ak kii di Ibrahima Cissé mi nga xam ne moom mooy gérant bu FIDA waaye tamit ba tey waa parquet financier dañoo daal di sàkku tamit waa DIC ngir ñu ibbi ay enquête jëmale ko tamit ci ay rétrocommission yi nga xam ne dafa jaar uniquement ci diggante kii di Ibrahima Cissé ak kii di Mame Mbaye Niang donc lu leer ba am moom mooy que ne ñaari enquêtes yëpp yi nga xam ne moom la waa parquet financier daal di sàkku si ñaari enquêtes yooyu yëpp kii di Mame Mbaye Niang moo ngi figuré ci liste yi nekk seen principal cible. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.